alhamdulillah fi may tàmbalee mooy gis nga doomu aadama su fekkee ne da ngay wax ci diina te jëlee wax si wax sa wax si waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day métti ci yow. ñun nag yàlla dañoo dimbale ñu am ay nit ñoo xam ne dañoo teg seeni tànk si njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama du ñu fàttali jàngaleem yonent bi waaye lépp loo xam ne jëlee nañ ko si yonent bi wala ñu jëlee ko si saxaaba yi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallama su uuteeg diina sax ak koo mën a do dañ la koy delloo. malheureusement saxaaba yi nag dañoo juddu ci diina ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yar leen ci lislaam yarin goo xam ne lépp loo xam ne ni njuumte la duñ romb sax seeni put lu dul saxaaba yi defar nañ ko. Ousmane mi daf fi teg benn audio taxaw ne cheikh bi dafa saaga Omar ibnu Xataab loolu mooy débat bi ndax débat bi moo indi wax ji ndax su lu tax mu jàpp ne daa saaga parce que cheikh bi dafa wax ne lii bidaa la maanaam Ousmane Omar ibnu Xataab lu mu def nekkul bidaa ci diina moom daa gëm ne lii bidaa la mais bidaa bër feli ñaareel bay daa jàpp ne cheikh bi lu mu wax ne Omar ibnu Xataab su waxoon dara sax diñ ko topp loolu daa jàpp ne saaga gàtt xam-xam ak ñàkk xam-xam fa la tàmbali. kon première fois fi may njëkkalee mooy ci xadis bi première fois bi dafa wér ci Buxaari ak ci téere yu baree bari muy julli Omar gi maanaam gàtt xel ak ñàkk xam-xam mu ngi mën a tàmbalee doomu aadama bi di mën a gëm ne saxaaba yi dañuy def bidaa sëñ bi te au lieu que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lan mooy bidaa ci dundim ci kanamu saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale lan mooy sunna ci dundam ci kanamu saxaaba yi fekkee ñaari yépp ñu mën a gàtt xel wala astafurlaa ci wax ji maanaam seen gàtt xam-xam wala seen ñàkk xam àgg ci mën a ñàkk xàmmee di bidaa ak sunna su fekkee ne saxaaba yi dem nañ ba mën a ñoo xàmmee lan mooy sunna ak bidaa su boobaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyam ci ñoom lan la woon lan moo doon liggéeyam si ñoom. xadis bi caw li ko indi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def naafila loolu lu wér la yonent bi ci dundam ci weeru koor da daan faral di julli. su jullee nit ñi ñëw ci gannaawam ànd ak moom di julli du julli farata mais julli naafila mu def ko benn yoon ñaari yoon ñetti yoon am na borom xam-xam ñu ne def na ko ay fan yu bari benn bés mu jékkee-jékki ba ko ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yow de bala ñoo àgg si loolu sax dañoo toog si jàkka ji yonent bi ñëwatul ay fan yi nga xam ne liñ tàmbali woon gis nañ ne daa mel ni da ko ba ñëwatul comme saxaaba yi lépp luñ gisaan si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamuñ ko dañoo sol seenu dàll dem laajte ko bañ demee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajte ko ne ko yow de li nga tàmbali woon gis nañ ne ba nga ko waaye xoolal lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu soo xamee lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sonn si ñëwee si waxi Omar ji ba leeral ci rek da nga xam ne lii ndeke du bidaa yonent bi lan la leen tontu da leen wax ne lii de damaa ragal borom bi subhanahu wa taala farataal ko ci yéen. parce que buñ fàtte yonentu jamono bu muy julli na sax di julli si gannaawam donte def na ko ci fan yu gàtt buñ fàtte ne wax yu mu ngi doon wàcc mu ngi nekkoon yonentu alquran dogul dara dogagul yonentu mu ngi valable amul dara loo xam ne nii dog na benn yoon kon yonent bi bokk na ci darajaal jagleel yu ko yàlla daan jagleel su defaan lu baax ci diina ba saxaaba yi roy ko loolu dafay nekk sunnatul muakkad maanaam sunna suñ dëgëral wala sax mën naa àgg ba ci farata si ñoom moo tax borom bi subhaanahu wa taala xam na ne xeet bi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk xeet wu gën a néew doole ci àdduna te yonent bi xamoon na xeetam fan lañ toll si ñàkk doole moo tax du leen doon mos a teg coono boo xam ne àttanuñ ko ba moo waral ba ko yàlla joxee juróom fukki julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàññi ko ba bañ am juróomi julli parce que xam na ne xeetam wi àttanuñ loole gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu ci nguuru Aboubacar dëgg la amul benn bu Aboubacar def tarawih maanaam julli naafila Aboubacar defal ko ci nguuram waaye lan moo tax Aboubacar defal ko foofu nit ñi xam ko Aboubacar dafa fekk jël nguur gi ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba yonent bi gaañoo saxaaba yi gëmuñ yonent bi ne faatu na Aboubacar moo doon kenn koo xam ne moo nekkoon garde corps bi nga xam ne moo jëloon saxaaba yi yëpp wal leen dëgëraayam wal leen njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais jamono ju Aboubacar dund jamono jooju xilaafa bi dafa nekkoon ci ay jafe-jafe yu bëri saxaaba yi am yu bëri d'accord ñu woon si woon dem na ba si asaka sax dañ ko bëggoon a dog parce que lan dañoo jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yeeyoo mais
ku dul yonent bi yeeyuñ ko ba temps bi jeex na. xaar ma jox Ibra Faty. te li may bañ mooy da ngay tàmbali ñu naan waa moom de fi toll waxal ci Maodo bi muy wax ci leneen ñoom noonu la ñuy def. déedéet yow da ngaa dem ba yëg ci sa bopp ne loolu xam nga àdduna li gën a neex mooy koy siise boppam dem ba yëg ne waxu woon ci Maodo bi dem ba ci fin bi naan dañoo nar naan lii la nangam ak nangam déedéet yaa waxutoon ci Maodo bi naan Seydina Abou Bakar rek ay azakaat ay ñii dañoo saxaaba yi xam nga lii tamit fu xam-xam di génnee xam nga dañoo wax ne xadis bii Seydina Omar dafa fekkoon saxaaba yi ñuy julli saxaaba yi ñaara mën a am saxaaba yi lañ doon def ba Seydina Omar jëlee leen ci loolu du sunna kon parce que ñoom da leen daan fekk ci biir jàkka ji ñuy julli par petit groupe danañ jiitante de mu ne leen lii dajale leen ko def ko benn su ngeen ko defee moo gën ñu def ko ca guddi ga mu ñëw Buxaari 2010 su ngeen bëggee ma liir leen nas bi après nag damay bëgg li ñuy wax ñu koy liir ci arab di ko firi ci olof waaye di coow nii rek di dem amul solo mu ne nihmal bid'atu haadihi ismu isaara la dafa joxoñ dara loolu mu joxoñ du ay loxa du ay kalaama lam joxoñ ay jaamu yàlla la naafila la mu ne lii biddaa bu rafet la déglu leen ba Seydina Omar mi yonent bi waxoon ne aleykum bi sunnati ñoom ñoo ñu te daan sonal ñoom sax bu njëkk dañ doon wax ne Seydina Omar lu mu def ci sunna lay dugg parce que yonent bi moo ne aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafaa ir rachidin al mahdiyin yéen ngi dégg de maa ngi leen di dénk ngeen topp sama sunna ak sunnas sama xulafaa yii ñu ma wuutu ba pare tege ci ak njub xanaa Seydina Omar bokk na ci xulafaa rachidun benn ngi noonu saxaaba yi dañoo nekkoon di biir julli ci biir jàkka ji par mbooloo loolu la xadis bi wax par mbooloo léegi loola Seydina Omar bàyyi loo leen moom la ay laaj première question ins sunna la wala du sunna bu dee sunna la lu tax mu bàyyi loo leen ko xanaa nit du nekk ci sunna si yonent bi nga bàyyi loo ko pare boole leen ne Ubay ibn Kaab bi jiiteel wala Tamimu Daari yi bi mu paree ne lii biddaa bu rafet a ngi nii benn ngi noonu imaam Shafii yi ci xiliyatul awliya loolu xaar ma wëlbati sama caméra sax leeral leen ko mu leer gis ngeen maktaba shamila laa nekk nii ci seen téere yi xaaral ma yi wan leen téere bi nu mu tudd kitaabu xiliyatul awliya dégg nga wa tabaxaatul ashfiya ku ko bind Abu Naim al Asbahani indi ci ay asar indi asaru imam Shafii sanad baa ngi nii lépp ngi nii lu ma ci laaj xaddasanaa Abu Bakrin al Ajri sanaa Abdullah ibnu Muhammad al Atashiyu sanaa Ibrahim ibnu al Junaydi wala al Jundi dégg nga sanaa Harmalata ibnu Yaxya qaala samihtu Muhammad ibnu Idris al Shafii imam Shafii yaqulu mu ne al bid'atu bid'ataani ñaari biddaa la ñaari façon bid'atun mahmudatun biddaa bu ñu kontaan bu ñu gërëm sant ko biddaa boo xam ne da nga koy def ñu sant la ci biddaa bii kay alhamdulillah wa bid'atun ak biddaa boo xam ne ni matun dañ koo ŋàññi nga def biddaa ñu ne la musibaa ngi noonu de lii de baaxut fa maa waafaqa sunnata bépp biddaa boo xam ne nii dafa conformé wu dëppoo ak sunna fa huwa biddaa boobu mahmudatun biddaa bu ñu sant ngi noonu bu ñu kontaan wa maa xaalafa sunnata lépp loo xam dafa wuuteeg sunna nag fa huwa biddaa boobu mazmumun biddaa bu bon bu ñaañi ngi noonu xool leen li ci tegee wax tajja mu sukkandiku bi xawli Umara ci waxi Seydina Umar ibn al-Khattab fii qiyaami ramadaana ci qiyaam gi nihmatil bid'atu hiya waa léegi imam Shafi xanaa moom xamul ne lii bidaa loxa la borom xam-xam yi lay indi na ma indil ku ne bidaa loxa lii imam Shafi moo séddale bidaa ñaar al bid'atu bidaa taani ñaar la ñaar bidaa taani ñaar la bu baax ak bu bon bi dëppoog sunna moo baax bi dëppoo wut ak sunna baaxut waaye yow foo teg loolu yow imam Shafi mu ne Sidna Omar a ko wax nihmatil bid'atu hiya waa sincèrement nag nit ñi nañ bàyyi di fontoo nit ñi waay borom xam-xam yi léegi ñun lii du suñuy wax de dañuy dellu ci téere yi ñu xool borom su ma paree damay indi seeni sëriñ ñoom damaa indi ci borom mazhab yi liñ wax dégg nga
kon sama temps defe naa 18 secondes ci des nii ma indee imam Shafi ma ne ñaari biddaa moo am ba pare sukkandiku ci waxi Seydina Omar jooju Ousmane Fall teg fi na ma indil ku sukkandiku ci Seydina Omar ci borom xam-xam yu mag yi ne lii biddaa loxo la bu ko defee ñu xam ne borom xam-xam yi ñoom lañ àndal wala ñun lañ àndal imam Shafi yi mu mag ma mu ngi Mouhamed ibn Idris as Shafi yi mu ngi nii moo ne ñaari biddaa moo am na ma indil leneen. ok voilà mu ngoog. léegi xam nga maanaam sëñ Dabi maanaam yëf yi dafa réelu parce que xam nga lu tax mooy gis nga doomu aadama mënooy layel am mbir te xamoo cosaan li léegi maa si Ibra Fati gi xam nga li ñuy bëgg a def dañuy bëgg ne ñëw si ab xadis bi nangam bidaa la am du bidaa indi dalil dugg na fi déedéet xam-xam doxewul noonu de gis nga nit da ngay màndu ci xam-xam te delloo buum ca mboy mboy ga xam nga lan moo lay xamal ne lii bidaa la wala du bidaa mu ngi mel ni tey sa robinet daa di commencé di seen ndox mi di génnee fu nekk doo taxaw naan daa dagg de da ngay xool fan la daggee ak li waral mu dagg nga fexe defal loola ba mu leer si boppi nit ñi falaa nekkoon di dem mu may jabuli se naan waxal ci bidaa ngay ñëw loolu du ma ko def damay wax lan moo fan la mbiri tàmbalee suñ delloo si njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yonent bi def na ko wala deful ko parce que loolu tuddoo ko ndax soo ko tuddee du la arrangé moo tax nangu way tudd ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko da ngaa ñëw rek dal ci xadis bi Omar def na ko te teg na ci bidaa bugg ñuy tënk foofu ñun doxewuñ noonu ci xam-xam ñun doo ñu tënk waaye nettali naa lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def falaa daanoo woon léegi gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppee ci loola defuñ ko ci nguuru Aboubacar Saddiq parce que Aboubacar nguuram dafa bëri woon jafe-jafe yu bëree moo tax amutoon joti taxawal di def naafila ki nangam wala jëleewuñ ci Aboubacar ne def na ko gannaaw ba Aboubacar faatoo bu leen fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko kon ndeke bokk na ci sunna mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam def te moom nangu na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko au lieu que xam na ne yonent bi def na ko mais du ci wax parce que arrangé wul ko ndax su si waxee rek waxi Omar ji dootu ko mën a tuddeeti bidaa ba ilaa yawmi diini benn ñaareel bi mooy nguuru Aboubacar defuñ ko woon te waxoon naa lan moo tax defuñ ko woon ñetteel bi mooy ñi ngi ko def ci nguuru Omar lan moo tax Omar bun Xattaab def lii ma leen di fàttali xadis comme daa wax ci ay xadis nag nee na ñun du ñuy indi ay dali ñun dañoo uteeg moom li may nettali saxiixul Buxaari si la nekk nga xam ne xadis bi nii moo waral sax nit ñi di ci warante naan bidaa la wala du bidaa pour ma tënk xadis bi ci olof rek mu ne xaddathana Abdullah ibnu Yusuf qaala axbarana al-Malik an ibnu Sahab an Urwat ibnu Zubayr an Abdillahi an Abdul Qaari annahu qaala xarajtu maa Omar ibnu Xattaab radiyallahu anhu laylatan fi Ramadan ila al-masjid fa idha an-nas awda'a mutafarriquna yusallu rajulun li nafsihi wa yusallu rajulan fa yusalluna bi salati rahid fa qala Omar inni ara law jama'ta ha'ula'i ala qari'in wahidin lakana amthal kon lii mu ngi xew si jamono Omar ibn Khattab wax naa ne def nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Omar dañoo jëlee ci Abdullah mu nettali jëlee ci Youssouf nee na xibaaral na ko ki ñuy wax Malik ibnu Shahab Malik nee na déggee na ci Urwa doomi Zubayri Urwa nee na Abdullahi mu ne déggee na ci Abdurahman mu leen doon nettali mu ne benn bés daa génn lii xadis la nee na daa maanaam fu wax ji tàmbale laa leen di wax Omar jékkee-jékku taxaw ne lii bidaa la déedéet kon ñoom suñu au lieu que ñu nettali xadis bi ba xadis bi mat mais dañ koy dagg naan ni'matu bidaatu haadi comme si loolu mooy xadis bi rek sëñ bi kel tappale moo nekk fii was that don't crack me up loolu caaxaan la sëñ bi Omar ne Abdurahman nee na génn naa ànd ak yonent bi ànd ak Omar bin Xattaab radiyallahu anhu ci guddik weeru koor ñu dal di dem si jàkk ji bañ demee si jàkk ji ñu gis mbooloo mi ñu ngi tasaaroo xoolal déggal wax ji maanaam mbooloo mi ñu ngi tasaaroo kenn ku ne waaye di julli jomale si boppam am waayoo xam ne dañoo julli jomale seen bopp maanaam njàng mi ne kur mu ngi mel ni ma dajeeg nabi si jàkk ji nabi taxaw ne damay naafila man ma ne ko damay naafila nabi taxaw di jàng fele qul wallahu ahadu Ibra Faari taxaw fele di jàng xasida kee taxaw fele di jàng leneen si jàkk ji maanaam jaxasoo et puis loolu du mën a nekk su fekkoon ne Omar ibn Khattab deful loolu mënta nekk bidaa xam nga lu tax benn njumte bu si yàlla dañoo wax si alquran ne fa ida qara'ta alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun yàlla dañoo wax si alquran ne su ngeen di jàng alquran na ngeen déglu wa ida qara'ta alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu yàlla mu ne su ngeen di jàng alquran na ngeen ko déglu di ko settantal aman na yàlla yërëm leen waa ndax jaadu na ñu nekk si jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loo xam ne yonent bi masu ko def sahaaba yi li ñu doon def yonent bi masu ko woon a def de
maanaam ñuy naafila kii taxaw ne kee taxaw nii ñii di jàng si kaw ñii di jàng si kaw dérangement bi Omar ibn Khattab ba mu jógee si jàkka ji loolu la njëkk a bàyyi xel maanaam xoolal wax ji fi mu jógee rek Omar ibn Khattab lim njëkk a bàyyi xel mooy gis na ne nit ñaa ngi tasaaroo kenn ku ne di jàng di julli sa naafila bopp kii di jàng jëm kaw kii di jàng jëm kaw mais ay doomu aadama suñ toogee sax sëñ bi di waxtaan kii waxtaan enu nii kii waxtaan enu nii waxtaan bi day mujjee yàqu kenn du xam looy wax waxuma laa nag si jaamu yàlla mais xoolal Omar lu mu def kon lii mooy cosaani wax ji waaye ñoom duñ wax si loolu dañoo ñëw ne waaw bidaa indi ni'matu haadi bidaa dinaa si ñëw parce que foog ma leeral lii ba noppi ba Omar gisee Omar dal di wax Abdourahman ne ko dal di wax Abdourahman ne ko man de dama gisoon su fekkoon ne dajale nañ mbooloo mi ñu am benn imam mu leen di jiite xoolal Omar ibn Khattab daa njëkk a ñëw fekk saxaaba yi kii mu ngi julli enu nii kii mu ngi enu julli mu ne man de gisoon naa ne su fekkoon ne dajale nañ saxaaba yi ñëpp ñu def benn mbooloo benn bàgg kii julli jomale si ñoom maanaam ñu am benn imam ñu jiite lu Omar ne loolu de dana nekk lu rafet a rafet te buñ fàtte saxaaba yi dañoo am autorisation si diina loolu bu ko fàtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jox saxaaba yi autorisation si diina kon ndeke saxaaba yi mën nañoo def ci diina loo xam ne dafay dellu si cosaan dellu ci njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte yonent bi dundut ko donte yonent bi fekkut ak ñoom te loolu day nekk dalil ba Omar waxee loolu ñu dal di dajale mbooloo mi mbooloo mi yëpp ñu jiite Ubay ibnu Kaab mu jiite leen ben jiite ba Ubay ibnu Kaab ku ne xamoon na ku mënoon alquran la mais xoolal dara gën a rafet ab mbooloo yëpp daje ñu am benn imam muy jiite di jàng alquran ju wér ju neex amul benn dérangement sëñ bi su boobaa da ngay am ñaari mbir benn da ngay am dalil lu yàlla wax naan fa ida qara'tu alqurana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun su ngeen di jàng alquran na ngeen déglu di settantal yàlla yërëm leen kon kenn mu ngi jàng mbooloo mi yëpp ñu ngi déglu di settantal kon loolu am na cosaan ci l'islam am na cosaan sax si alquran benn loolu day dugg ci naafila googu noonu dajale gu Omar dajale mbooloo mi aaya boobu loolu dalil la ci ñaareel bi mooy gannaaw ba Omar dajalee mbooloo mi ba noppi julli gi Omar ba mu ñëwaatee beneen yoon gis julli mi ni mu demee mu baax jaar yoon enu maana wax dëgg yàlla mbooloo mi si ëllëg si dañoo ñëw dem def sàppe directement saa ñu xaaru Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu ba Omar ibnu Xataab gisee loolu Omar daa dugg si jàkk ci rek gis mbooloo mi naka lañ daj. ok temps bi jeex na. Ibra Faty ma jox la 7 minutes wala 5 minutes. loo ma jox baax na. kon baa ma jox la 7 minutes rek. vraiment nag sincèrement man dama comprendre pour waa ji lu muy wax yow dèjà nee na kon saxaaba yi dañ doon def bureau yi kii di jàng fii ay comme comparé ko comme man yor samay xasaayit fii kii yor fi loolu mooy lan kon saxaaba yi ay bidaa lañ doon def xanaa maanaam dafa critiquer yeneen saxaaba yi avant Seydina Omar di ñëw la te saxaaba yi léegi xadis baa ngi nii neen dama ko bañ a liir Bukhari 2010 dama leen koy liiral benn par benn mu leer ngeen xam waa ji lan la doon wax man comprendre ma ko léegi xadis bi gis nga mu ne xarajtu ma Omar ibn al-Khattab damaa génn ànd ak Seydina Omar radiyallahu anhu laylatan fii ramadaan guddi ci weeru koor ilal masjidi ca jumaa ja fa izan naasu awzaa'un mutafarriquuna nit ñi tasaaroo ku nekk sa côté yu salli rajulu li nafsihi xaw ma nan la ko firee am kuy julli moom kese oh kilifa ma doon woo de nabi bu amaatee ko ma woo nga dimbali ma ki may woo am maara la sama kili waaw incha allah voilà gars yi xaarantu dafa am appel jërëjëf Ibra Faty ñëwaat na quoi. toog de sama kilifa ma doon wax na ma lu am solo nag góor na yàlla sama gars yi nee na ma nag jox na ma ndigal mu partagé koog yéen. nee na foofu mu nekk xam na fa ay wahabis yoo xam ne nii léegi démissionné nañ bu njëkk dañ daan critiqué léegi dañuy nuyoo di si jot ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin. macha allah. dañoo déggee si diine dugg si leneen ndax diine mooy. yow dafa tere ku nuyu nit di sëgg. bon léegi ci débat lañ nekk imam. ci débat lañ nekk comme Ibra Faty retourné na. ngeen sëgg di suñu. Ibra Faty ma delloo nuyu kenn. waaw kan Ndour déglul nag déglul wala ma wàccee la nag soo bëggee wàcc mun naa la wàccee moo gën lii quoi. maa ngi woon ci hadis bi nabi. voilà waaw du ma bëgg di tëj sama micro dee ko fàttali laaj bi ma ko laajoon. lii saxaaba yi doon ci hadis bi. mu ne xarajtu maa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu laylatan fi ramadan. nabi s'il te plaît jox ko temps bi 5 minutes la woon 28. jox ko temps bi 5 minutes rek baax na 5 baax na.
waaw d'accord kon wàññi baa na ma ko jox ko 5 minutes boppam mais jox ko temps waaw muy profité di ok naxaat bi. dégg nga nee na bi mu ñëwee ci jàkka ji fa iza naasu awzaahun mutafarriquuna ñun ñi dañoo tàqalikoo moom am na yeneen yu mu doon wax naan ñii di yuuxu fii ak xaw ma lan saxaaba yi lay waxal de yusalli rajulu li nafsihi saxaaba bi di julli moom kese loolu lay tekki wa yusalli rajulu fa yusalli bi salaatihi ra'tu am ñoo xam ne dañuy julli mbooloo kenn ñëw maanaam kenn koy julli am ku ñëw fa yusalli muy julli bi salaatihi ci julli waa jooju ar rajulu ar ra'tu mbooloo topp ci ginnaawam loolu lay tekki del firi baadi muy leer fa qaala Umaru inni ara man de damaa gis waxul ne yónent bi ko doon def de gars yi inni man de Seydina Omar ara damaa gis ne sama xalaatam la wax inni man ara gis naa ne law jamaxtu buñ boole woon haulaay nii buñ leen boole woon ala xaari in waahidin ci benn imam benn jàngkat la kaana am sala moo tane dane sama gis-gis la de waxul yónent bi da ko fay def bàyyi ko ne waaye ñoom xanaa dañoo gën a xam yónent bi ne da koo defoon bàyyi ko Seydina Omar daawul julli ci ginnaaw yónent bi inni ara mooy sama gis-gis la rëyu xanaa xam nga ko dégg nga arab je pense waaw kay je pense que gars yi bu ñu leen boole woon lii de dina baax summa azama mu daat ci dogu gis nga mu dogu ci waxu ne yónent bi ko def fa jamahum daal leen di dajale ala Ubay ibnu Kaabin ci imam Ubay ibnu Kaab summa xarajtu topp ma génn man nii maahu ànd ak moom Sidna Umar laylatan uxraa geneen guddi ga wa naas yusalluna bi salaati xaariihim nit ñaa ngi julli topp ci ginnaaw Ubay ibnu Kaab qaala Umar ne nihmal bid'atu waaye nihma aka rafet nihma amul morom al bid'atu biddaa haadihi bii gaa yi di def wallahi ñu ñoo mën a tuumal saxaaba biddaa bii gaa yi di def haadihi lu muy tekki daa joxoñ dara haadihi mooy bii gaa yi di def léegi Seydina ma indilaat leen imam Shafi daal ne kon daa di ixtijaajo wax tajja imam Shafi maa ngi nii Abu Naim al Asbahani volume 9 laa nekk page 113 balaa temps bee jeex imam Shafi Muhammad ibnu Idris ash-Shafi yaqulu mu ne al bid'atu bid'ataani ñaari biddaa ñoo am léegi Seydina déglul laaj bi ma ko doon laaj mbooloo mi liñ doon def biddaa la wala du biddaa ba Seydina Omar tàqale leen ndax kii da doon julli moom kese ndax julli yow kese biddaa la keneen ki doon julli di jiite ab groupe nit ndax loolu biddaa la Seydina Omar gis-gisam la wax lan moo tax nga ne yónent bi da ko doon def mu ne sama gis-gis la léegi lu tax waxu ne yónent bi daana ko defee nii mu ne sama gis-gis la inni ara man de damaa gis ne imam Shafi ne al bid'atu bid'ataani ñaar la bid'atun mahmudatun biddaa buñ kontaan wa bid'atun mazmuma ak biddaa buñ ŋàññi fa maa waafaqa sunnata fa huwa mahmudatun lu dëppoog sunna loolu mahmuda la buñ kontaan wa maa xaalafa sunnata bu wuteeg sunna kon daa am biddaa bu dëppoog sunna am biddaa bu wuteeg sunna xaaral ma gaawantu balaa temps bay jeex Muhammad ibn Abdul Wahhab ñëw ci ar-rasailu shakhsiya maa ngi nii ci ar-rasailu shakhsiya xaaral ma woon leen première page bi ar-rasailu shakhsiya bu Muhammad ibn Abdul Wahhab yéen a ngi koy gis mu ne xaar ma yóbbu leen page 107 laa nekk nii nay génn page yi di wax téere di wax xam-xam bi muy wax ne wa ama mazhabuna fa mazhabul imam Ahmad ibn Hanbal imaam yi ahli sunnati nee na ñoom seen mazhab mooy mazhab imam Ahmad wala nunkiru ala ahli al madahib al arbaati ida lam yuxaalif nas al kitaabi wa sunnati wa ijmaa al ummati wa qawli jumhuriha nee na nag ñun duñ weddi yeneen mazahib yi bu dee wuute wu ñoo kitaab ak sunna ak li jumhur wax ñu ne ko loo ci jublu mu ne wal maqsuud bayaanu ma nahnu alayhi min ad-diini wa annahu ibaadatullahi wahdahu la sharika lahu bi xalqi jamii'i shirk liñ ci jublu mooy leeral ñun gis nga maqsuudu bayaanu leeral ma nahnu alayhi min ad-diini ñun lan lañ nekk ci diina te mooy jaamu yàlla ibaadatullahi wahdahu la sharika lahu bi xalqi jamii'i shirk sànni lépp luy shirk xool leen wa mutaabaati rasuuli ak topp yónnent bi fii ci jaamu googu ñuy jaamu yàlla bi xalqi jamiihil biddaa ci sànni bépp biddaa illa biddatan mu def exception ba mu des biddaa boo xam ne laha aslun fi sharhi am na cosaan ci shariha Muhammad ibn Abdul Wahhab ñu ne ko ban mu ne ko jamhil mushafi fi kitaabin waahidin boole giñ boole alxuraan ci benn nee na biddaa la wa jamhi Omar mu indi naafila gi Seydina Omar def léegi mu Seydina Omar ne biddaa mu ne wa jamhi Omar dajale gi mu dajale radiyallahu anhu moom Omar as saxaaba te dajale gi mu dajale saxaaba yi ala tarawih waxul ne yónnent bi ko def de jamaahatan ci menn mbooloo loolu nee na biddaa la wa jamhi ibnu Mas'ud ashaabahu ala al qasasi kulli xamisin Abdullah ibn Mas'ud boo demee ci Bukhari numéro 70 lim dajalee saxaaba yi di leen ko defal chaque jeudi wa nahwi zalika ak yu mel ni yooyu fa haza biddaa yooyu xasanun biddaa yu rafet la xasanun gis ngeen xasan nii wallaahu a'lam Muhammad ibn Abdul Wahhab bu wax lii na ñëw ci xam-xam yi bu ñu fontoo na indi téere ko wax ay biddaa loxo ak yooyu ñu xam banoo xam-xam nañ leen ko firee tey seeni sëriñ kese laay indi maa ngi ñëw ci Ibn Taymiyya de damay ñambaas nii rek salaamaaleykum jàmm sante gu ma ak yow ci
ci kii ar-rasaa'ilu shaxsiyya loolu la wax imam Shafi loolu la wax doo ma teg dara sama loxo boog ku ban borom xam-xam a ànd ak yow ci yi ngay wax naan saxaaba yi dañ doon jàng kii di jàng fii kii di jàng fële coow li ne kur yaa ne coow li ne kur niwut ci hadiis ba maa ngi daaneel foofu. aga sa mu ngoog waaw góor waay hen 7 minutes encore ah nabi ayca mu ngoog sama taala sa temps dem na de. waaw maa ngi koy gis. lenti laa leeral maanaam loolu du ko ci génne de. waaw mu ne nga taal sa caméra génne ko. non moom doo am benn buntu bu muy dawee incha allahu rabbi ndax dañoo am jotam tey. ok damay ñëw ci xadis bi nga xam ne moom la ñëwoon léegi piri ko indi ci déggam boo xam ne donc. li may xeex ci bidaa si ñoom rek indi na ci déggin boo xam ne moom la ko neex man ma indi samay wax mu koy sofetal benn fi may tàmbalee mooy li ma waxoon laay wax rek ay di nga ñëw si xadis rek man samay waxtaan ci méthode laa koy toppee mbooleem luy waxi borom xam-xam it dinaa la si ñëwal insha allahu rabbi waaye nag du ma yow jékkee-jékki fëgg ma rek ne par force li ngay wax non man doxewu ma noonu man dafa am méthode bi may waxtaanee te dinañ si ñëw dafa firi xadis bi moom laa njëkk a firi moom mu firee ko ci xadis bi sax laa tolloon jeexutoon xadis bi mu ngi saxiixul Buxaari si la nekk tudd naa fi léegi nettali bi dama ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullahi jëlee ko si Yuusuf ndax nag baynanaa wa baynakumul adillata wal kutub Yuusuf nee na jëlee na ci axbarana al Malik an ibnu Shahab an Urwata ibnu Zubayr an Abdullahi déglul xadis bi de daf ne Abdurahman daf ne xarajtu génn naa moom nee na nag moo fi woote nañ ko firi loolu moo ko fi wax daf ne xarajtu génn naa maa Omarin ibnu Xataab radiyallahu anhu Abdurahman daf ne génn naa ànd ak Omar bun Xataab radiyallahu anhu laylatun fi ramadaani ila al masjid ma génn ànd ak Omar ci guddik weeru koor jëm sa jàkka ja fa ida naasa awzau mutafarriquun Omar dal di gis mbooloo mi dal di tàqale Omar mu ne daa gis mbooloo mi tàqale Omar daa dugg si jàkk ji rek parce que xamul ko woon mais daa dugg si jàkk ji rek gis mbooloo mi tàqali ko mu ne yusalluuna rajulan li nafsihi ñu gis ab waay joo xam ne mu ngi julli jomale boppam lii laa ko mu naan ma xaw ma noo ko firee yaa gi na dégg ni ma ko firee leer na maanaam nabi dugg si jàkk ji julli moom kenn mu ne wa yusalli rajulan mu ne ñu gis ab waay joo xam ne keneen tam mu ngi julli jomale maanaam mbooloo mi kii daa julli enu nii kii daa julli enu nii lii la Omar bun Xattaab déglul xadis bi fi mu tàmbalee Omar kon yëgutoon lu xew mais daa dugg si jàkka ji ñëw fekk fa xew-xew boobu dal di gis nit ñi kii julli boppam kii julli boppam te julli giñ doon julli dañ ko doon biral loolu kenn mënu ko weddi parce que lañ leen ne julli naafila te salaatul jahri la te saxaaba yi rod na si ñoom ne suñ daan julli dañ daan jàng alquran nu alquran gi da neexee si ñoom kon dañ ko doon biral Omar bun Xattaab ba mu gisee loolu Omar waxul ne benn yoon amul maanaam xadis bi doo fi dégg maanaam li ñoo wax sos doo ko fi dégg ba ilaa yawmi diin Omar dégg li wax Omar daa dugg xamutoon xew-xew bi mais ba mu duggee gis xew-xew bi si la gis kenn ku ne di julli enu ne Omar dal di wax Abdurahman ne ko fa qaala Omar dal di wax ne inni ara law jamaata haulaai ala qaari'in waxidin la kaana amthal Omar nee na man de gis naa ne kii julli enu nii su fekkoon ne dajale neen mbooloo mi ñu def benn maanaam nekk benn julli nekk benn imam loolu de moo gën loolu daal mooy lu baax moo gën a enu maana donc Omar bun Xataab waxut amul fii lu fiy sos ana lan moo fii raayu Omar benn Omar xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko fekkee na ko ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme gis nañ ne nag defatuñ ko Omar su fekkoon ne saxaaba yi fekkul kii di julli enu nii kii di julli enu nii kii di julli enu nii du indi wax jooju ñaareel ba nekkul mboolem sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la saxaaba yëpp doon def daa am yuñ ci mënoon def parce que sunna yi daa bari mais Omar lan moo tax mu dekkal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam googee dafa dugg si jàkk ji gis ñenn ñu ngi naafila di jàng si kaw mu xam ne yonent bi defoon na ko te defoon na ko ci anam bu gën a jaadu mu wax nit ñi ne suñ dajale woon mbooloo mi parce que yonent bi daa dajaloon mbooloo mi yonent bi dajaloon mbooloo mais julli na mbooloo mi topp si gannaawam kon benn mbooloo amoon na kon loolu cosaan la si yonent bi benn mbooloo amoon na ñaareel ba yonent bi defoon na benn jàng mbooloo mi topp si gannaawam di ko déglu kon Omar loolu la dekkal parce que xam na ne sunna bu deewoon la te sunna soosu defatuñ ko mais nit ñi ñu ngi def sunna soo xam ne daanaka suñ defee bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon moo gën
Omar dal di wax ne man de gisoon naa suñ dajee woon mbooloo mi ñi def ko ci benn imam loolu de moo gën xoolal loolu kon loolu am lan moo ci xalaatu Omar mais daa fàttali nit ñi ne yonent bi defoon na ko kon nañ ko def comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defatoon ko doonte tudd baat bi parce que sunna la te sunna su deewoon la ba loolu daane gars yi dal di ko def Ubay ibnu Kaab jiite leen thumma xarajtu maa laylati al uxra wannaasu yusalluuna bi salaati qaari'ihim fa qaala Omar ni'matu bidaatu haadihi Omar ba mu génnee dal di dem si beneen guddi gi mu ñëwaat fekk mbooloo mi di julli ab julli mbooloo Omar dal di wax ne ni'matu bidaatu haadihi maanaam ni'matu bidaatu haadihi bi lu tax nit man koo déggee bidaa la dinaa ci ñëw te waxi borom xam-xam baynanaa wa baynakum al adillata wal kutub Omar daf ne ni'matu bidaatu haadihi maanaam lii ñu tàmbali nii bidaa bu rafet la léegi lan mooy bidaa dinaa ci indi waxi Ibnu Hajar ci Fathul Baari dinaa ci ñëw Omar dal di wax ne ni'matu bidaatu haadihi lii de tàmbali maa bu baax la mais lan moo tax mënta nekk bidaa parce que arab dañuy utiliser kalimatu bidaa maanaam tàmbali parce que benn loolu du mën a nekk bidaa bu ngeen ko jàpp mu parce que benn lu si njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam def na ko dalil la ci benn ñaareel ba mooy saxaaba yi ko Omar mi ko def saxaaba la te Omar dafa am autorisation ci diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox saxaaba kon saxaaba yi lépp luñ def si diina teg ko si njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu def ko ci anam goo xam ne tàqali ko sunna donte yonent bi defal ko woon noonu su boobaa loolu dafay nekk dalil dafay nekk lay lan mooy dalil bi ci loolu soo demee ci sunanu Tirmiz yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy yónni Muaz bun Jabal Muaz daa utiliser woon xelam si ijtihaad ci diina kon saxaaba yi am nañ autorisation ci diina benn ñaareel bi mooy kon wax ji leer na nañ ñaareel bi gën soo demee ci Fathul Baari bu imaamu Ibnu Hajar al-Thaqalaani bañ ko laajee ci wax ji Ibnu Hajar daf ne al bidaatu aslaha ma uhditha ala gayri mithaali saabiq gis nga lii la tontu si wax ji mais ab borom xam-xam yëpp mal maqsuud al qawlu ulama ñoom ñëpp borom xam-xam yi dañoo daje ne Omar lam yaqsud bidaa muharrama bal yaqsud maana al-lughawi. waaw góor temps bi jeex na. waaw góor yaa ngi bëgg a ñaax de sëñ bi de léegi dëgg feeñ de. yaa ngi koy bëgg a rey yaa ngi bëgg a rey Ibra Faty yow laa faral sax. Ibra Faty ñëw bay boo nga jox ko 30 minutes rek waaw man Ibnu Hajar Asqalaani mooy lan xanaa dafa juum gis nga am na koy bind ci sa David nag bàyyi buñ pare nga commentaire yow da nga jël débat bi pare di wax bu ñaari ñi pare maa ngi ñu débat David xaaral ñi pare ñu débat maa ngi yow damaa juum Ibnu Hajar Asqalaani laa bëgg a wax loolu du ci dara moo gën Asqalaani xam nga lu Asqalaani non loolu kii la rek loolu baat bu kii la rek loolu moom du ci dara amul Tirmiz mi ngay wax tamit Tirmiz yi la ñuy wax nga naan ak xaw ma lan xëy na suma wolof a leerul dama jàngal wolof si ñoom wax tamit nihmatil la ñuy wax non ñëwal ci wax ji rek sëñ bi li ngay wax amul solo ñëwal ci wax ji man yow kay ma doon corriger sa kii dafay dee fii rek léegi bu ngeen xoolee nee na moom méthode lay topp waaye ba dëgg yàlla méthode bii man xaw ma méthode lan la méthode kay ki ko topp mooy ginnaaw ba mu faram-fàccee xadis bi di la indil yan borom xam-xam ñoo ne lii bidaa la imam Shafi indil naa la ko laaj naa la tontu ma nee naa la li saxaaba yi doon def lan la nga ne saxaaba yi liñ doon def xaw ma lan la sunna la waaye xaw ma lan ak lan man daal man sëñ bi man comprendre du ma li ngay de waaye léegi damay dem ak moom ci seen sëriñ bu mag bi Ibnu Taymiya boo demee ci Majmuul Fatawa volume 20 maa ngi xool temps yi damaa war a télécharger waat Majmuul Fatawa bu bees volume 20 ku ko mënoon a tafal sax moo ma gënal léegi page 163 déglu leen nas bi ma liir ko wala baal ma dem maktaba Shamila moo gën a gaaw maktaba Shamila seen téere yi ok ma ngi nii xool leen ma wëlbati sama caméra maa ngi ci Majmuul Fatawa kitaabu Majmuul Fatawa Ibnu Taymiya yéen a ngi koy gis xaaral ma dem volume 20 volume yaa ngi nii volume 20 page 163 moo nekk ca téere PDF ba nag dama xamut defe naa moo page 163 mu ngi noonu mu ne
wa min huna yu'rafu dalaalu man ibtada'a tariqan aw ihtiqaaran za'ama anna al imaana laa yatimu illa bihi ma'a ilmi bi anna rasula lam yadhkurhu fii nii ñuy tàmbalee ci la ñuy xamee ñi nga xam ne dañuy sos ay yoon wala ay pas-pas di njortu ne diine mun tama ti ludul lii te xam ne yónnent bi tuddut loola ñu ne ko waaw loolu nu muy demee mu ne wa maa xaalafa nusuusa lépp loo xam ne dafa wuteeg taxi yi fa huwa loolu bidaatun bidaa la bi ittifaaxil muslimin jullit ñëpp ci dëppoo wa maa lam yoxlam loo xam ne nii xamuñ ne annahu xaalafaha dafa wuteeg taxi yi faqad laa yusamma bidaatan kenn du ko woy bidaa xaala Shaafi imam Shaafi nee na rahimahullah al bidaatu bidaa bidaataani ñaari bidaa moo am ñaar la bidaatun bidaa boo xam ne xaalafat kitaaban dafa wuteeg alquran wa sunnatan ak sunna wa ijmaahan ak li borom xam-xam yi dëppoo wa asaran ak asar jeexit yi nga xam ne am bax di ashaabi rasulillahi dañ ko jëlee ci yenn ci sahaaba yi sallallahu alayhi wa sallam fa haadihi ni nee na bidaa boobu bidaatu dalalatin bidaa bu bon a ngi noonu bu réer wa bidaatun ak beneen bidaa waaye sëñ bi tamit bidaa la wax boo xam ne nii lam toxaalif bidaa boo xam ne bidaa ba jàpp leen bidaa wa bidaatun ak bidaa boo xam ne lam toxaalif shay'an wuute wut ak dara min zalika ca loolee ma doon lim léegi muy kitaab ak sunna ak ijma ak asar nee na dégg nga lam toxaalif wuute wut ak shay'an dara min zalika ci yooyee ma lim mooy kitaaban wa sunnatan wa ijmaahan wa asaran an bax di asaabi rasul fa haasi nee na bidaa boobu xat takkoonu xat ca dëgg-dëgg takkoonu day nekk xasanatan di bidaa bu rafet waaw foo ko teg li xawalee homara ma ngi ca xadis ba ba tey bu ngeen gisee li may indi nii dafa am rapport ak xadis ba moom indi lagut benn borom xam-xam bu ne lii bidaa loxo la ay waxi boppam rek naan ñii ñu ngi ci jumaa jaak xaw ma kan xoola nihmatil bidaatu haasihi ba tey li Sidna Omar waxoon moom la say sëriñ ibnu indi naa la Muhammad ibnu Abdul Wahab léegi ibnu Taymiya la ci la sukkandiku daan ni kon imam Shafii nee na ñaari biddaa moo am mu ne haadal kalaam wax ji nag aw nahwuhu wala yunduroog moom rawaahul Bayhaqi imam Bayhaqi indi na ko bi isnaadihi saxiix ci isnaad bu wér fil madxali ci téere bi ñuy wax madxal li ci topp nag amul relation ak débat bi waaye danaa ko liiraale parce que mu ne way yurwa an Malik ñu ngi nettali jëlee ci imam Malik rahimahullah annahu qaala nee na ida qallal ilmu xam-xam bu néewee zaharal jëfaaw jikko ju ñaaw feeñ ngay mbeleleli rek waaw moom ma ngi ca kafe ga di mbaa li may wax ma ngi dugg ci nopp yi imam Malik nee na xam-xam bu néew mooy waral nga jikko ju ñaaw wa ida xalatil athaaru xam li xew asar yi bu kii kasratil ahwaa topp sa bànneex wax dëgg yàlla da ngeen a war a wàcc seen xol yi ngeen xam ne borom xam-xam yi ñoo saxal bidaa bu rafet ngeen naan bidaa luxa ak bidaa jeune siècle quoi nabi laaj naa ko ay laaj fàttalikoo ko xaw ma yow da ngay soosi yow tamit xaw ma nee naa ko loolu saxaaba yi doon def ci biiru julli ci madinatul munawwara avant nee na Seydina Omar xamu ko woon maanaam yónent bi jóge na fi ba Seydina Aboubacar toog ay weeru koor jaar nañ fi de ndax Seydina Aboubacar doon na yónent bi ñaari at ak lu tegal xanaa war nañ fi ñaari koor nit ñi di naafila nee na Seydina Omar ci boppam xamutoon ne nit ñi nii la ñuy jullee ci jumaa ji loolu fan leen na ci hadis bi na ma ko indil mbooloo mi ñi liñ doon def kenn di julli individuellement nga xam ne yow mii sax bu la neexoon léegi nga dem ci jumaa ja di julli individuellement loolu kenn terewu ko ñii di julli par petit groupe loola nee na saxaaba yi loolu ñu doon def ndax biddaa la wala du biddaa bu dee du biddaa lan moo tax Seydina Omar ne man gis naa ne bu ngeen ko boole woon moo gën waxut waaye sëñ bi tamit nag man daal saxaaba yi dañ doon julli mbooloo ci boppam foofa ci naafila gi hadis bi loolu la wax dégg nga fa yusalli rajulu wa yusalli bi salaatihi rëtu loolu la hadis ba wax mbooloo day julli ci ginnaaw sax léegi indi naa imam Shafi nee na lii ci lii la tegtaloo xaw gis nga li xawli Omara ibnu Taymiya ci la tegtaloo ne nihmatil bidaatu haasi mu ngi nii leer na Muhammad ibnu Abdul Wahab moom la tegtaloo ci ar-rasailu shakhsiya indil naa leen ko léegi mu ngi nii ar-rasailu shakhsiya gis nga wa jamhi Omara gis nga Sidna Omar à chaque fois moom la ñuy indi di ko tegtaloo ci biddaa bu rafet imam Shafi indil naa leen ko moom la tegtaloo ne biddaa bu rafet la wax tajja dafa ixtijaajo bi xawli Omar ibn al-Khattabi borom xam-xam ne ci waxi Omar ji la ma lii ndax moom yor na ko ordinateur léegi taaloon na caméra am na ubbi dara teg dara suñ loxo yi sinon nag débat bi mu jeex nit ñi commentaire nit ñi daal man damaa war a wér de après sinon nag bu amaatee leneen lu am doole moom moo indi yeneen acca bismillah sama temps jeex ok mu ngoog maa ngi lay joxal sa temps xam nga lu gën a neex ci wax ji mooy maanaam moom day wax waxam ba noppi tëjee ko xas te pourtant loolu ngeen ñu doon askanale te ci loolu ngeen dalil la seen bopp mu ngi naan indiwut dalil man ba dalee wax ba léegi indiwuma bi suma waxi bopp sant yàlla
man suma waxtaan ci méthode lay dalee ba ma ñëwee ba léegi xadis bi ma nekk si laa nekk te mënoo cee dajji lenn wax nga fi nag ñaari wax yoo xam ne moom yéeme na te dinañ la si tontu dinaa ñëw ci mboolem adilla yu borom xam-xami wax te li nga wax ci Ibnu Taymiya dinañ wax Ibnu Taymiya lan la ci wax soo foog nga ne duñ si ñëw rek dangay nax sa bopp duñ si ñëw rek dangay nax sa bopp duñ si ñëw rek dangay nax sa bopp dinañ ci ñëw ma taal caméra ki taalu ko caméra ki ay addil la laay joxe yu leer te wax dëgg yàlla kenn mënu ko fi weddi première fois mooy li nga wax ne Aboubacar moom fa nga daanele fa laay tàmbale Aboubacar nekk na xalifa ñaari at mosuma wax ne saxaaba yi Omar bun Xataab mosuma wax ne Omar bun Xataab xamutoon ne saxaaba yi dañuy naafila loolu sa waxi bopp la dama la koy delloo waaye dama ne la Omar bun Xataab su fekkoon ne xam na saxaaba yi ne si jàkka ji kenn ku ne day julli enele boppam ñiy julli enele boppam comme niñ ko defee su gisoon ne loolu da doon am si jàkka yi konoon du ñëw si jàkka ji ba fekk wax jooju si bés boobu xanaa ko da ngaa bëgg a wax ne Omar danaan dem sa jàkka ji chaque jour benn bés la toog rek décidé ne xaaral ma wax loolu elul la donc am na ñu bari ñuy jam xadis bi da ngay dégg ñu naan la xadis bi xadis daa wér kan borom xam-xam yëpp ci wax am na ñu koy tuddee xadisu ahad waaye nag dafay nekk dalil donte seen wax la rek dugguñ ci buntab xadis ñaareel bi mooy wax ji du mës a nekk bi daa te si loolu laa bëggoon mu ñëw da ko ci xaar ba tey nangul see ñëw nag di ma tënk ba mu fi dalee wax ba léegi moom waxi imaamu Shafii dong la fi indi ak waxi Ibnu Taymiya te dinañ indi lan la ci Ibnu Taymiya indiwul fi beneen borom xam-xam gis nga soo demee ci kitaabu salaa bu saxiixul Buxaari ni'matu haadihi bidaa bii nii borom xam-xami dañoo tegtaloo ñu ne istadallu al-ulamaa bi anna nabiyu sallallahu alayhi wa sallam salla tarawih jamaatan iddatu layaali maanaam yonent borom xam-xam yi dañoo tegtaloo ci waxi Omar ji ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo demee ci saxiixul Buxaari si fil kitaabu salaa li ngay gannaaw ba da nga wax ji borom xam-xam yi dañoo tegtaloo ne Omar bun Xataab maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na tarawih waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam summa tarakaha xawfan maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bàyyi lii maanaam da koo bàyyi ngir lan an tufarrida alayhim aw alaykum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo bàyyi ngir dañoo ragal ñu farataal ko si ñoom waaye gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo benn luy farata mënatut a ñëw dal si kawam léegi soo demee ci saxiixul muslim xaaral ba ñëw si page bi waxi imaamu Shafii ji danañ ci ñëw kon borom xam-xam yi dañoo tegtaloo ci wax ji ne Omar bun Xataab yonent bi da koo bawoon parce que ba gim koo ba daa ragaloon ñu farataal ko si ñoom soo demee ci kitaabul fatawa bu Ibnu Taymiya rahimahullah majmuul fatawa ana paas bi ok soo demee ci majmuul fatawa bu Ibnu Taymiya rahimahullah si mujallad 23 baabul qiyaamu Ramadan majmuul fatawa bu Ibnu Taymiya rahimahullah soo demee ci 23 baabu qiyaamu Ramadan Ibnu Taymiya dafa wax ne inna nabiyu sallallahu alayhi wa sallama sanna lahum qiyaamu Ramadan sanna lahum qiyaamu Ramadani wa salla bihim jamaatan layaali ثم ترك ذلك خشية أن يفرض عليهم فلما مات النبي صلى الله عليه وسلم زال السبب الترك فجمعهم عمر على إمام واحد soo demee ci majmuul fatawa bu Ibnu Taymiya mujallad 23 baabul qiyaami daa nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daa sunna laaloon qiyaamu Ramadan maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na jullig Ramadan
non reex du la ci génne li may wax lu leer la yooyu safuñ ni yi ngay def di yooyu du dara sëñ bi loolu du tax dëgg ji dina jàll soobee borom bi baynanaa wa baynakum adillata wal kutub nee na ba loolu amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo bàyyi lii Ibnu Taymiya moo ko wax Ibnu Taymiya nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo bàyyi lan moo tax mu bàyyi ko parce que daa ragal borom bi subhaanahu wa taala farataal ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daanu ci xeeta bi gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo sabab bi tax ñi ragaloon farataal ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sabab boobu daanaka daanu na si la Omar dajale mbooloo mi dal di ko def léegi nga ñëwaat ci beneen wax ci borom xam-xam indi naa ko benn borom xam-xam soo demee ci sarxu saxiixul muslim imaamu nawawi daf ne dakara anna salaatu tarawih jamaatun sunnatun muakkada imaamu nawawi soo demee si sarxu saxiixul muslim ci wàllum jamaa lan la njëkk wax daf ne qarara anna tarawih jamaatun sunnatun inda jumhuri ulama ذكر أن صلاة التراويح جماعة صلاة التراويح جماعة سنة مؤكدة النووي لي لو نينا سو دمي صرح صحيح المسلم إمام النبي نينا جل التراويح سنة لا تي بروم قمقمي واي صح بروم قمقمي نانيو تود ne صلاة الجماعة maanaam sunna sax muakkada la maanaam sunna su dëgër loolu benn la ci dalil soo demee ci Fathul Bari bu Imaamul Asqalani bañ ko laajee ci waxi Omar ji daf ne bañ ko laajee ci waxi daf ne ni'matu bidaatu haadi daf ne bidaatu lugawi la laysa shar'an léegi ma ñëw ci beneen wax ju gën a leer ci waxi Imaamu Nawawi ji rahimahullah di fontu rek in daf ne Imaamu Nawawi dafa si Fathul Bari daf ne bañ ko laaj ba muy sharh wax ju daf ne qaala maqsuudu bidaatu lugawi شيء جديد في الصورة لا في الأصل الشرعي لا في الأصل الشرعي d'accord ayca suñu brefat ma nga temps bi commencé ne ko réew moo loolu de commentaire yi laa doon reetaan bu ne inna nabiyu gi mu wax xam nga inna boo ko waxee baat ba ca topp da nga ko war a nasab inna nabiya laa wax dama ne inna nabiya loolu amul solo sa joruma si commentaire est-ce que yow mu dana xaw a tuuti non am na ñu ko bind ci suuf de ñooñu laa doon reere réew ma la yow léegi nee na man indiwuma lu dul ñaari borom xam-xam Muhammad ibn Abdul Wahhab da nga ko booleetul ci borom xam-xam yi indi naa ko di mu ne biddaa bu am cosaan ci diine Imam Shafi Ibn Taymiya ñett Ibn Taymiya moom damay tàmbali maanaam damaa bëgg a cuqala foofu parce que yaa ngi tudd turam Ibn Taymiya ci boppam daf daan def biddaa taalibe mi nee nañ bu julliwaan fajar ba pare day bul ñëw si loolu ñëwal ci débat bi nga naan ay di waxtu kat bul génn débat bi de ba loolu du la si génne sëñ bi ñëwal ci waxtaan wi sëñ bi ñëwal si waxtaan bi waaw ne tëj micro waaw ba nga koy tëj bee dama lay fàttali waxtaan la bu ci génne kii nu mu tuddee non xen bul def noonu taawam la quoi waaw nabi maa ngi tuub dama koy fàttali waxtaan wi kon fàttali ko yow bala non kon ba ma delluwaat ko taawam xam nga moom tudd na fi Seydina Aboubacar naan waa asaka jaak yooyu yëpp te pourtant waxu bala dellu ci débat bi tudd nga fi yéene waxu bala dellu ci débat bi léegi nag man bañ fi dalee débat ba léegi dama ko indil yan borom xam-xam ñoo sukkandikoo ci waxi Seydina Omar ji ne lii biddaa bu rafet la ma indil ko xilyatul awliya Abu Naim mu ne Imam Shafi nee na lii biddaa bu rafet la ma ne biddaa ñaari biddaa la daal di ixtijaajo ci waxi Seydina Omar ji sëñ bi lu mu bëggati jàppaat leen li ma indiwaat mu dimbale ñu première bi ma njëkkoon imbi Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i mu ne al bid'atu bid'ataani bid'a dégg nga bid'atun mahmudatun wa bid'atun mazmumatun fa maa waafaqa sunnata fa huwa mahmudun wa maa xaalafa sunnata fa huwa mazmumun waxtajja mu ihtijaajoo ci lan bi qawli Umar ibn al-Khattab première ngi noonu maanaam gis nga man yi ma fi indi yëpp sax day am relation ak hadis boobu ñu doon débat bi fi Ousmane Fall indi deuxième Muhammad ibn Abdul Wahhab ci ar-rasailu shakhsiya mu ne dégg nga bañ mu ne wal maqsuudu bayaanu maa nahnu alayhi min ad-diini wa annahu ibaadatullahi wahdahu laa sharika lahu bi xalqi jamii'i shirki wa mutaaba'ati rasuli fiiha bi xalqi jamii'i al-bid'i illaa bid'atan laha aslun fi shar'i
ba muy joxe exemple yi ki jamxel masxafi fi kitaabin waahidin wa jami omara deuxième bu tegtaloo ci waxi sidna Omar ji Muhammad ibn Abdul Wahhab troisième Ibnu Taymiya majmuhul fatawa moo bi indi laguma ko dama ko koy après laa ko koy kiyee majmuhul fatawa ba mu waxee ne imam Shafi nee na biddaa ñaari façon biddaa la dafa indiwaat waxi sidna Omar ji sëñ bi loo bëggati dégg nga majmuhul fatawa volume 20 page 163 mu ne biddaa ñaari biddaa la bi mu tegtaloo lan la tegtaloo nihmatil bidaatu haasi ba tey sidna Omar gis nga li xawle Omar ñetti ñi ma indigum ñëpp ci waxi hadis bii waaw moom kan la indi ci borom xam-xam yi ku ko jàppale bidaa loxaam bii muy wax boobu ba léegi dégg nga ma dem nag léegi ci kitaabu xawaanidul ahkaam bu al-Izz ibn Abdissalaam moom da lay définiral biddaa ba pare xaaj ko imaam Nawawi la wax de imaam Nawawi ci boppam nee na kullu bidaatin dalaala googu maxsuus la loolu mën nga ko wax ci sharxu saxiixu muslim boobu téeram bi xoola al bidaatu lan la fi'lun maa lam yuhad fi asri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jëf joo xam ne nii miineefu ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa hiya munqasimatun dañ koy séddale déglul borom xam al-Izz ibn Abdissalaam laa de nee na biddaa dañ koy séddale lan bidaatun waajibatun biddaa bu obligatoire wa bidaatun ak biddaa boo xam ne nii muharramatun boobu moom dafa xaraam wa bidaatun ak biddaa boo xam ne nii mandoobatun dañ koo sopp wa bidaatun ak biddaa boo xam ne nii makruhatun dañ koo sib wa bidaatun biddaa boo xam ne nii mubaahatun dañ koo daganal 5 biddaa 5 lu tax ma lay indil ay borom xam-xam yow nga may indil ay xawala ku wax doo ñëw ci gaa yi liñ wax léegi imaam Nawawi mi ngi indi woon ci boppam moom daf ne kullu bidaatin dalaala googu ngeen wax chaque jour di ñu ci sonal nee na moom loolu maxsuus la dañ koo tënk lenn daa bëgg a wax ne la ëpp ci bidaay la gën a not ci bidaay sincèrement nag man damaa xamutul léegi lu sa waay bëggati maanaam damaa bëgg xadis xam nga ñun waxtaane woon bidaa bu ñoon waxtaane bidaa dinaa ko indil saxaaba yi ñoom ñu ne ñoo sos nangam ci diine dañuy waxtaane xadis bii ndax dañ ciy déggee ne lii bidaa loxa la wala du bidaa loxa boo ko neexee ñu yaatal ko jëm ci bidaa en général saxaaba yi ci boppam dañuy wax ne nangam maa ko dolli ci diine man maa wax lii de man Samb maa ne wala sax ñu ne la ki njëkk ko sos nangam ci diine saxaaba diw la ndax loolu keroog débat nañ ci waaye daa mujj wàcc te yéegaatul xam nga moom yenn saa bu débat bi kii day wàcc te du yéegaat Ibnu Taymiya pareegu ma ci de damay dem ci Majmuul Fatawa moom muy séddale bidaa yi xaar ma dellu ci Majmuul Fatawa wala sama temps jeex xoola fii boo demee ci volume 22 man page yi sax dama ko mokkal léegi volume 22 ñaata ma dese 2 minutes volume 22 page 233 xam nga foofu mas nañ cee jàmmaarloo man ak yow ci wax jooju page 233 xool leen dañ koo laaj ndax beral sa yéene ci julli sunna la wala du sunna mu ne alhamdulilah googu Ousmane Fall doon laaj heure bu ñu laajee docteur Lo mu koy wax entre parenthèse la fii la ko jëlee ci Ibnu Taymiya gis nga aljahru bi niyati fi salaat minal bidaahi sayyiati déglu leen Ibnu Taymiya day séddale bidaa nee na jëhru wax ca kaw bi niyati booy yéene fi salaati ci julli minal bidaahi sayyiati moom bokkut ci bidaa yu bon yi la bokk lay sa déet minal bidaahil hasanati bokkut ci bidaa yu rafet yi allahu akbar xoola différence bi muy def bu doon kullu bidaatin dalaalatin kay du wax danaan bidaa la rek dana ci bidaa yu ñaaw yi la bokkut ci bidaa yu rafet yi lay sa déet minal bidaa yi muy bokk ci bidaa alxasanati yu rafet yi wa hada te lii ma wax man Ibnu Taymiya muttafaqun dañ cee dëppoo muttafaqun alayhi baynal muslimina pép Ibnu Taymiya nee na lii daa bokk ci yu bon yi waaye bokkut ci yu baax yi xam nga kon loolu mooy def na séddale bi am na yu bon am na yu baax waaye bii moom ci yu bon yi la bokk léegi man léegi saa yi lu mu bëggati dégg nga lu tax xoola ndax loolu bu nekkoon luñ mas a def du wax haaza muttafaqun alayhi bayna al-muslimin wa lam yaqul ahadun minhum anna al-jahra bin niyyati mustahabun
luñ sopp la wala huwa bid'atun hasanatun kenn waxul ne lii biddaa bu rafet la ay waa jilee nee na amul borom xam-xam bi ku wax ne lii biddaa bu rafet la xanaa bu doon biddaa bu rafet daa amul maanaam biddaa yëpp dafa bon du wax ne lii biddaa bu rafet kenn waxul ne lii biddaa bu rafet fa man xaala zalika faqad xaala fa sunnata ku ne lii biddaa bu rafet la wuute nga ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga wa ijmaahal a'immati al arbaati wa gayrihim wa qaa'ilun hadha yustataabu lii moom bokkut ci débat bi nee na ku wax lii dañ lay tuubloo boo tuubut ñu duma la feneen mu ne boo tuubut ñu rey la Ibnu Taymiya day séddale biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw lii laa ko doon wax mu ne ma bokkut ci biddaa ci débat bi maanaam su ma duggoon ci Majmuul Fatawa rek dama lay indi téere buy wax ne lii biddaa loxa la. ok mu ngoog Kébé musal mi ayca. xam nga tamit maanaam Ibra Fadi ku réeru la Ibra Fadi maanaam yow sëñ bi maanaam sëñ bi gis nga fond dafa baaxut gis nga soo dematee ba amoo loolu lay man maanaam su fekkee dama laa perturbé maa ngi ci tuub bu baax su fekkee da ngaa am coono sax nga seet noo def sëñ bi yow ñi lay wax ci waxi Omar ibn Khattab ji dalil nga may indil bidaatu la lii la borom xam-xam waxat Ibnu Taymiya nee na ku ñu rendi ñu rey koog ñii dañoo réere kii ba wax yoo xam ne sëñ bi maa fi toll nii daanaka ci théâtre nga gën a jege sëñ bi ci wax ci diina maanaam toll li ngay théâtre ëpp ba pare taxaw naan nañ dugg ci bidaa ki nangam ñun yaa fi taxaw oote ne te dama la ko sax bañaloon damaa bëggoon ngir yaa nga taxaw ne ci xadis bii nga bëgg a lay waxoo fi dara ba pare tam sëkk rey ma wax ju bari naan indil ma dalil ba ma dalee wax ba léegi ay dalil laa la indil génn ma wax yow benn wax nga fi indi fi naan imaamu Shafii lii la wax te waxi Ibnu Taymiya ji indil naa la ko te dinaa si ñëwaat man indil naa la juróomi borom xam-xam yu uuteeg li nga wax yaa may dégg ba may tudd xadis gis naa yaa may di ba jiima kii yooyu amul solo sax man donc waxuma fi ne inna nabiyu ndax ku ne xam na ne inna moom lu ko olof di waxee inna ak i mbokkam dafay nasab lisim rafa xabar waaw kon inna nabiya la ñuy wax kon yow loolu sa wax bopp la rek ñaareel bi mooy maanaam waxal ci aali kalej gi te amoo benn question bi may laaj boo xam ne nii xel mën na koo dëppoo ndax da ngeen taxawoon di fi Omar bin Khattab sosal ko yéen kon yéen a saaga Omar ba pare taxaw ne cheikh bi daa saaga Omar te yéen a saaga Omar maanaam su ngeen jàngul sëñ bi du ngeen dem jàng problème bi ngeen gën a am ci àdduna mooy aqida ñun nag yàlla dañoo tàggatal suñ borom xam-xam yi tàggat ñu ci aqida balaa dara di xew xamale ñu njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba donte saxaaba su defoon njum googu diñ ko jël. indi naa la fi waxi ju ma la njëkk a wax dama ne la wax ji ba mu ñëwee soo demee si saxiixul Buxaari fii kitaabu salaa gannaaw ba yonent gannaaw ba Omar waxee ba mu dajalee mbooloo mi ruwiya anna Omar jamaa naasa ala Ubay ibnu Kaab gannaaw ba Ubay ibnu Kaab jiitalee wax ji ba Omar waxee ni'matu hadi bidaa wax naa leen ne borom xam-xam yi anna nabi sallallahu alayhi wa sallam salla tarawih jamaatan iddatu layaali. waxaat nga anna nabiyu de anna nabiyu waxaat nga ko. anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam léegi ba ma noppee ci loolu ma indil la wax jooju ma indil la soo ba pare sax loolu am na dalil bu ci gën a wér parce que yonent bi daa wax ci benn xadis si saxiixul muslim daf ne man qaama ramadana qiyaman wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne képp ku taxawal ramadan iman ànd ngóob gu yàlla yóbbu gu mat sëkk def ci li nga ci war a def yëpp yàlla borom bi subhaanahu wa taala dina la jéggal sa bàkkari kon qiyaamu ramadan ku ne xam ne liñ ci jublu mooy weeru koor naafila yuñ ciy def ba ma indee dalil boobu ma indil la waxi Ibnu Taymiya ci majmuul fatawa Ibnu Taymiya daf ne qaala inna jamaa Omar naasa ala imaamin waaxidun loolu lu mu si julli ala imaamin waaxid ixya sunnata li anna nabiyu sallallahu alayhi wa sallam faalaha imaamin waaxidin jërëjëf sëñ Ibra Fall arab bi Omar nee na Omar Ibnu Taymiya nee na Omar boole nit ñi si julli ci benn imam nee na loolu daa dekkal sunna parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ma wax la indi la fi benn dalil la ma indi wàlla beneen waxi Ibnu Hajar al Asqalani fii Fathul Bari daf ne qaala al maqsuud bidaa daf ne mu ne wax ji liñ ci mu ne al maqsuud bil bidaati lugawi shay'un jadid fi suurati laa fi l asli shar'i mbir mu bees la ci làkk maanaam ci langue bi ñuy utiliser mais ci cosaanu sharia am na ci cosaan
kon baatul arab dafay utiliser baat boobu kon ana lii lan moo ci bidaa bu nit mën a taxaw ne bidaa laaj naa la ko téeméeri junne yoon nga taxaw di layam-layam yi di fi indi fi benn wax ba nga ñëwee ba léegi ba pare nag li nga wax ak Ibnu Taymiyya li mu wax lii sunna la parce que inna Omar ahya sunna nabi sallallahu alayhi wa sallam fi qiyaami ramadani jamaa wax naa la indil naa la waxi Ibnu Hajar al Asqalani ma indil la waxi imaamu Nawawi si sarxu saxiixul muslim imaamu Nawawi dafa wax ne mu ne anna salaat tarawih jamaatan sunnatun inda jumhuril ulama si saxiixu muslim daf ne jullik tarawih gi ñuy def mbooloo mi ñuy dajee sunna la ci borom xam-xami mu dellu waxaat mu ne zakara anna salaat tarawih jamaatun sunnatan muakkada nee na jullik naafile gu ñuy def ci weeru koor sunna la mais amul si sunna de mais sunna su dëgër la kon borom xam-xam yi ñii kat nga ci dégg mu taxaw ne lii bidaa la ñi ma la limal ñi ñoom nekk ay borom xam-xam ci diina amul kenn ku ci wax ma indiwaal la soo demee ci majmuul fatawa bu Ibnu Taymiyya mujallad 23 baabul qiyaami ramadaani lim ci wax dafa leer daf ne inna nabiya sallallahu alayhi wa sallam sanna lahum qiyaamu ramadaani wa salla bihim jamaatun layaalin summa taraka dalika xashyatan an yufarrida alayhim falamma maata nabiyu sallallahu alayhi wa sallam zaala sababu tarku fa jamaahum Omar ala imaamin waahidin Ibnu Taymiyya soo demee ci majmuul fatawa ci mujallad 23 baabul qiyaami Ramadan daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sos na fi jullik Ramadan lii wax Ibnu Taymiyya mu waxaat ne gannaaw ba yonent bi sos jullik Ramadan def ko ay guddi mais da koo ba lu tax mu ba ko parce que daa ragal ñu farataal ko si moom gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu nag Omar kon maanaam lu taxoon ñiy ragal ñu farataal ko si ñoom loolu jógee na fi loolu dem na kon amul solo ñu koy ba. Ibnu Taymiyya lii la waxaat mu dellu waxaat ci même passe bi si Majmuul Fatawa ci 22 daf ne zakara anna ma faalahu Omar min at-tarawih daaxil loolu dafay rek mu ne daaxil fi sunna wa laysa bidaatun madmuma kon yow bidaatul madmuma mi nga wax noonu imaamu Shafii dong laa dégg moo ko te wax imaamu Shafii nag dinaa ci indi leeral sama taasu jotaatee. léegi vraiment maa ngi santaat yàlla bu baax ndax man heure bu may wax damay taal li may wax teg ci saa baaraam bii di ko firi waaye Google moo ñu tooñ rek di far ay texte di lire Google di sànni léegi imaam Nawawi mi wax imaam Nawawi nee na kullu bidaxatin dalaalatin loolu xaaral ma taal sama caméra moom laa leen tàmmal man moom li may wax dama naan ko fàng dang mu leer xool leen téere bii kitaabu sharh Nawawi ala muslimin xam nga imaam Nawawi dafa sara saxiixu muslim lu wax ne kullu bidaxatin dalaala loolu nekkul am nekkul total leen ci biddaay xoola mu ngi nii xawluhu sallallahu alayhi wa sallam wa kulla bidaxatin dalaalatun haza aamun maxsuusun nee na am la boo xam ne nii dañ koo tënk taxsiis dañ koo jagle dégg nga wal muraadu nee na li ci yonent bi na moom xaalibul bidaa yi li ëpp ci bidaa yi waaye waxut bidaa yëpp de xaala ahlul luxati dégg nga hiya kullu shay'in umila ala gayri misaalin nee na waa loxo nag dañ ne mooy lépp loo xam ne nii def nañ ko te amut misaal amut lu nduroog moom saabixin bu ko jiitu léegi nag mu indi borom xam-xam yi dañ wax xaalal ulama imaam Nawawi mi mu doon wax léegi de xaala wax na al ulama borom xam-xam yi al bidaatu bidaa xamsatu aqsaamin juróomi séddale la imaam Nawawi mi mu indi woon nee na juróomi bidaa moo am juróom léegi ñu dem mu xool waajibun nee na dañ koo sopp danga koo war a def bii de moom très bien wa muharramatun am na bu bon boo xam ne ni nag dafa xaram wa makruhatun am buñ sib wa mubaahatun am bu dagan te dégg nga borom xam-xam bu mu fi indi kooku daa saxal bi daal moom kooku dégg lay wax de maanaam moom borom xam-xam yi mu indi ci boppam ñooñu dañuy saxal bi daal di ko séddale dégg nga
xool kii yow boo paree nga jël débat bi ma indil la loolu dégg nga moom Imam Nawawi mi muy tegtatoo ci boppam Imam Nawawi nee na biddaa dañ koy xaaj 5 xaaj lii ma ngi ko wax ci sara bi mu sara sahihu Muslim téere hadis 3e téere bi gën a foor ginnaaw alxuraan ak Buxaari sincèrement nag man xamatuma xam nga seek day dem Google farfa dara farfa li waxa bi si man téere bu waa jooja laa lay yóbbu man téere bu waa jooja kitaabu sharh sahih Muslim bu Imam Nawawi mu ne biddaa te nii laa la ko indilaatee ci beneen téere boo xam ne nii kii ko bind Al-Aziz ibn Abdissalaam mu ne biddaa mooy loo xam ne nii miinuñ ko ci jamono yonent bi waaye dañ koy séddale juróomi xaaj xoola al bidaatu fi'lun maa lam yuhad fi asri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa hiya munqasimatun dañ koy séddale ila bidaatun waajibatun obligatoire biddaa bu obligatoire wa bidaatun ak biddaa boo xam ne nii muharramatun bu xaraam la wa bidaatun mandubatun wa bidaatun makruhatun wa bidaatun mubahatun sa sëriñ Ibn Taymiya ci boppam indil naa la mu ànd ci waxi imam Shafi'i gi nee nga dañ ko leeral boobu ba léegi kañ la koy leeral indil la fuñ ko laajee ab laaj mu ne lii ci biddaa yu bon yi la bokk ci biddaa yu baax yi man nag sincèrement na man xamatuma gis nga lii dane al jahru bi niyyati fi salaati min al biddaa sayyi'ati xam nga kon kii def ne différence bi lii laa la indil di laysa dit muy bokk min al biddaa al hasanati bokkut ci biddaa yu baax yi kon kay am na biddaa yu baax waaye bii moo ci bokkut sëñ bi xanaa nag lii ku jàngut école sax dina ko xam man ca café ga fi mu ne nii Google la demati bu faree dara indi ma dajji loola sëriñ bu mu indi sëriñ booba laa lay wan ne kooka daa saxal biddaa bu ngeen xoolee kon mu ngi bëgg a jàll ci yeneen naan am na borom mbubb mu xonq xaw mbubb mu weex mu fi fenoon ay fen wax léegi ay saaga la bëgg mottalee débat bi te loolu du jàll man dama laa laajoon ne la kan ci borom xam-xam yi moo ne lii Seydina Omar def du biddaa charia te Seydina Omar joxañ ne nihmatil bidaatu haasi lii nii biddaa la Seydina Omar xanaa xamul sunna Seydina Omar bu ne woon lii de sunna la lii de yónnent bi nii la ko fi bàyyee woon lam doon ragal ñu farataal ko léegi nag loola weesu na xanaa Seydina Omar moom xam na tey Seydina maanaam yéen aleykum bi sunnati yeneen ñu koy wax sax wa sunnatil xulafa rashidin dégg nga kon wax dëgg yàlla leer na nañ ci borom xam-xam yi Seydina Omar waxul ne lii sunna la mënoon na ne lii day sunna suñ dekkal la xam nga moom dane dafa dekkal sunna Seydina Omar gënu leen ko dégg arab dane lii biddaa bu rafet la lii biddaa bu rafet la nexma aka baax nexma aka rafet nexma amul morom al bidaatu li baat booboo leen rey moo leen sonal bu xadis bi bu nekkutoon ci Buxaari par force dañ koy dajji ñoom ne la wérut Albani da koy dajji kon yaakaar naa bu dee dafay nari ñëwaat di répéter rek mën nañoo indi commentaire yi ndax yaakaar naa man dama doon sukkandiku ci xadis bi yan borom xam-xam ñoo ci daliloo ba taqsim biddaa bu doon dañuy waxtaan ci biddaa sax Ibn Umar yonent bi danaan jàngale dara mu ne maa ci dolli nangam yooyu moom saxaaba yi def nañ ko mais ci xadis bii si Ousmane Fall indi lii docteur Lo wax ci musiba la parce que yonent bi mënuñoo dénk nañ topp kii docteur Lo ne kooko waruñ koo topp ci loolu maanaam dafa weddi yonent bi aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa urashidin wa sunnatil xulafa urashidin al mahdiyin mu ne ok fi yàgg bëgg commentaire boobu ba léegi ok xaaral ma laaj ko xaan waa nabi maa war a tëj débat bi damay jox suma temps ma tëj ko ñu dugg ci lu mu wax noonu waaw d'accord incha allah na jox temps yow lañ njëkkoon a jox temps de xam nga mbokk mi kuréelu la maanaam nabi xan moo njëkkoon a commencé tëjal sa microphone bi Ousmane déedéet bu fekk ci mandu lañ koy teg xen yaa njëkkoon a commencé nag
voilà. léegi dellu dama ci question yi rek répond. man duma wax kuy saaga kilifa wax dëgg. waaw may naa la léegi. yow non soxla ma mais man sama taalaay jël man damaa soxla seen may sëñ bi. maanaam problème bi xam nga lu ci gën a neex mooy gis nga nit sooy wax da ngay wax xam-xam rek. xam naa ne fi nga toog ni sonn nga lool su fekkee dañ la perturbé ñu ngi ciy tuub benn ñaareel bi mooy dugg nga ci yoo xam ne sax bokku si ñetteel bi yaa may junj xañ na may tooñ mais man saagoo ba kenn te man du ma jeexalee débat saaga mukk su fekkoon ne ab saaga kat laa doo débat ak man parce que damay dégg ngay wax ne doo débat ak ñuy saaga kon su ma doon saaga kat doo waxtaan ak man. ñaareel bi mooy gis nga Ibra Fati ba nga fi dalee wax ba léegi waxoo fi dara wallahi alazim li ma doon xaar ci yow xaaroo ko nga taxaw ne ma Umar ibn Khattab lim def nii mosuñ koo fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais loolu ba tey waxoo ci duggoo ci benn yoon parce que xam nga ne am na cosaan ñaareel bi mooy bàyyi di ba wax su ma la indee ay dalil nga naan ma ay yaa ngi dugg googu rek yaa ngi nangam sëñ bi man su ma naawoon si plane sax te indil la dalil rek loolu am solo bàyyi leen su leen nit ñi indee dalil nga naan ay googu la ko jëlee ay nangam yow li nga amee ordinateur la. ordinateur ku ko liggéey du da ngaa tàppe génne ko ci néegum nabi jox la ko sax amul lu am solo mooy li ma la jox dalil la kon yooyu waxi caaxaan rek ak lay ngeen ko def mënuma laa indi ñetti waxi borom xam-xam nga naa ma ba tey ana wax yi wane ne borom xam-xam yi dañoo wax ne lii du bidaa mais man su ma waxee rek day wane ne lii kay nekkul bidaa sunna la ma indi la ñetti waxi Ibnu Taymiya ji ba ma la ko indilee ba tey nanguwoo ci wax li si jom parce que Ibnu Taymiya moo wax lii nga jël samp say wax imaamu Shafii benn wax nga fi ni muy wax imaamu Shafii ji muy wax joo xam ne nag dëgg la effectivement imaamu Shafii moo ko wax ñaareel ba daa am loo war a fàtte gis nga ñun borom xam-xam yi suñu waxee dañ koy dëppalee njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ gisee ne enu na wala jàpp nañ ne dëpp naa njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su boobaa nag dañ koy jël ngëpp ko. su fekkee ne gisuñ ne joppawut ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam su boobaa ak koo mën a du rek dañ lay ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal la waxi imaam Nawawi ji indi naa ko fi waxi Ibnu Taymiya ji indi naa ko fi junne yoon maa ngi dégg nga naan su fekkee da koy répéter parce que dama koy répéter ndax loolu mooy addil la ñu ma la indil te am naa ci saako yoo xam ne su ma la ko indiloon fii du jeex wax naa la soo demee ci saxiixul Muslim indil naa ko fi léegi borom xam imam ci benn njàng loolu indil jox naa la pass bi muy 23 mujallad 23 baabu qiyaami Ramadan kon loolu su fekkoon ne su ma ko jëlee woon ci sa lal bu rafet boobee nga tëdd sax amul jafe-jafe li nga soxla mooy dalil ñaareel bi mooy indil naa la waxi imaamul Hajar wax naa la lan la si jublu parce que imaamul Hajar wax indi naa soo demee ci Fathul Bari kitaabul Fathul Bari ba muy sharxa wax ci daf ne al maqsuudu bidaatu lugawi léegi kenn su waxi imaam Hajar bi su fekkee du dalil lan la nga naan ma waxoo ko fi boobaa tey waaye daf ne shay'un jadidun fi suura laa fi l asli shar'i loolu wax naa la ko fi junne yoon nangoo ko dégg nga demaat ci imaam Nawawi ci sharxu saxiixul Muslim ba tey moom daf ne anna salaatu tarawih jamaatan sunnatun inda jumhuril ulama léegi su fekkoon ne bidaa la kon imaamu Nawawi dana wax ne lii bidaa la mais kon sunna la kon lan laa si soxlaa di ci indil bidaatu hasana bidaatu see da cee amul bidaa da cee amul moo tax mënte ne bidaatu hasana wala bidaatu see mënu cee am zakara anna salaatu tarawih jamaatun salaatu tarawih daf ne salaatu tarawih jamaa sunnatun muakkada Ibnu Xudaama lii la wax su fekkoon ne bidaa la konoon danaan la bidaa la wala mu ne bidaatul xasana wala bidaatul say'a mais nekkul bidaatul xasana nekkul bidaatul say'a moo tax mënu ko wax sëñ bi kon lii bidaa la kon nekkul bidaa sunna la te sunna su dëgër la maanaam man ngeen na waxoon ne da ngeen am jafe-jafe maanaam da ngeen dafa xaw a dégg li ngeen di jàng da ngeen ko du xool xaw ma da ngeen du jàng xaw ma da leen neex ngeen di wax rek waaye nag lu si jubluwaay mooy yi ngeen wax ngeen bugg a layal fi may daanelee sama wax ji mooy gis nga cheikhana xafidahullah wa raahu dañu ñaan borom bi subhanahu wa taala sàmm ko lépp lu baax ci diina ci jamono ba mu ñëwee ba léegi ak lim defar ci diina
wallahi bés bu ko borom bi fay non sama taala waaw gis nga lim defal ci diina ak lim taxaw ci diina wallahi wa rabbul kaaba maa ngi koy gën ci yàlla du may gëñ nag waaye bés bu ko borom bi fayee dina neex de ci moom de dafa xar tànki tubéyam génne lépp luy bidaa leeral diina kon kooku passé na di saaga saxaaba yi ñaareel ba lim wax ci Omar bun Xataab mbooleem borom xam yu doon wax ci mawdu boobu mënoy wax lu ëpp lu mu wax kon jëmm ju mel nii sëñ bi yàlla baaxee ko réew mu am jafe-jafe mii ñu waroon koo téye suñ ñaari loxo maanaam jël ko jox ko dooleel ko sëñ bi nga xam ne ku ko dooleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga dooleel diina nga dooleel sëñ bi jëmm ju mel noonu ñi am ko di ko caaxaanee moo tax ku ma gën a tiit ci Sénégal man amul ku ma gën a tiit ci Sénégal amul ay gune yu xonq coy comme nu ngeen koy waxee yéen juddooguñ borom xam-xam boo xam ne nabi mu xonq bi xale yu mel ni moom xonq coy jëmm ju mel ni ñu waroon a dem gestu daw xooli njàngaleem kii ñu fexe jëriñoo ko borom bi subhaanahu wa taala may ko lim ko may ci xeetu xam-xam ngir mu jóg génne mboolem luy bidaa nga xam ne lépp luy bidaa ci Sénégal suñ nit ñi demee ba xàmme ba toog di werante ci rajo yeeg ci télé yeeg ci TikTok beeg bidaatul xasanaat bidaatul si ñi moo ko na wax jama ji jooju ñi mooy wax xeetu caaxaan yi soo ko fa tuddee dañ lay jël yet dal di la maasi Ibra Faadi ngay jël yet dal di la duma yu métti ba dootoo ko waxati fenn parce que dañ laa napp jël sa fit mais moom mu ñëw yeewi ñi dagg buumu njaam gi ba ñuy mën a wax ci diina ba fi ñu toll nii ematuñ ñoom ci nokkuñu de waaye dañoo fi ñu toll nii ci buntab liñ toll mooy buntab défendre suñ bopp waaw fi ñu toll liñ suñ caaxaan yi nañ ci fexe défendre suñ bopp waaye jamono boobu ku wax yar la ñuy téye daal di la duma ba sa xol sedd ñu bala baa ñu nokk la sa kasu gën loolu nag yàlla di mel ne kon lu mel ni damay dénk mbokk yi jëmm ji suñ ko amee nañ ko téye te fonk ko te respecté ko danañ bés buñ ko ñàkkee la ñu am njëriñam bu doon wàccee gars yi waaw modérateur di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defañ ta ñaari mawdu parce que démb waxtaan bi juróom naa yaatu ñoom ñu doon wax ci daan ay lu ñoo sos ak salafu saalih ay ahlu sunna wal jamaa yooyu yëpp nabi si xasi dinañ ci wax mais li ma mën a xam daal cheikh bi moom waxam kenn du ko mën a tegg ba ilaa yawmi diin incha allah ayca léegi ñu dugg ci phase commentaire yi maa mujjee woon wax de waaw ñëwal waaw après ñu dugg ci commentaire yi incha allah léegi ñu ngi santaat yàlla bu baax bu ngeen xoolee ñoom dañoo woote woon suñu digganteeg ñun ay téere te wax dëgg yàlla am ñaari ñi doon débat kenn fi doon taal ordinateur am di teg baaraamam ci li ñuy wax di ko wax ne borom xam-xam sàngam wax na ci téere sàngam volume sàngam page sàngam waaye ay imaam xajar loolu du aw tur tamit baal turi imaam yi ngay yàq imaam xajar mooy lan imaam xeer mooy lan xajar xeer la léegi daa am xadis bu fi Ousmane Fall indi Seydina Omar mi nga xam ne moo gën a dégg ñëpp diine alxaq ma Omarin la si yónnent bi daan wax dëgg moo ànd ak Seydina Omar maanaam kon xàmmewut biddaa ak sunna moom ba xool ak jaamu yàlla mu ne lii de biddaa bu rafet la ay booy ay cuuj ñëw ne lii du biddaa ma indi imam Shafi nangu na ne imam Shafi nee na lii biddaa bu rafet la ci la tegtaloo ni ñaari biddaa am Ibnu Taymiya reprendre wax ji ci Majmuul Fatawa ne maalam yoo xam ne annahu xaalafa nusuusa faqad laa yusammal bid'a xaala Shaafi'i mu indi imam Shaafi'i al bid'atu bid'ataani bid'atun xaalafat kitaaban wa sunnatan wa ijmaahan daan ne loolu al Bayhaqi indi na ko ci al Madxal mu indi Muhammad ibnu Abdul Wahab mu ne biddaa bu am cosaan ci diina am na tegtaloo waxi Seydina Omar bi lu dëgg moom imaam yi mu doon indi sax pour tegtaloo seen wax mu indi na ñoom dañoo séddale biddaa ci juróomi xaaj loolu mooy ay dalil ay boroomi xam-xam lañ doon wax docteur Lo nag lim waxal maanaam yónnent bi dafa joxoñ Seydina Omar ne topp leen sunna sama xolofaaw yi ñu tege ci ak njub ñaara mën a am moom mu ne lii bu dee moom biddaa maanaam bu ne woon sax biddaa bi du biddaa loxa dañ fi bàyyi Seydina Omar mi yónnent bi ne nañ ko topp waxi docteur Lo yi kon topp waxi yónnent bi kon ñaara mën a am kon da ngeen wax ne Seydina Omar mi yónnent bi joxañ yónnent bi day joxoñ koo xam ne nii day wuuteeg sunnaam li Ousmane Fall teg lu garaaw la
docteur Lo dafa ŋàññi Seydina Omar daf koo tuutal dafa mel ni kon Seydina Omar defkatu biddaa la boo xam ne nii dañ ko fee war a bàyyi di topp keneen maanaam loolu yàgg ngeen koo wax yéen maanaam yéen da ngeen a bëgg a fexe ba juumloo ñëpp rek yonent bi sax da ngeen koy juumloo yéen par force da ngeen ko juumloo parce que mbir bu leen arrangé wut loolu ngeen ci def léegi nag lii la xam-xam maye mooy masala bu ci nit ñi wuutee ngeen yaatal dënn yi xam ne lii la ba la neexee ngeen gaar te yéen a dàq def biddaa salaatu taraweex ca màkkatal mukarrama dañuy def doxaw xatmul quran ci biir julli gi avant ñuy sujjóot lañuy ñaan naan yàlla na nga rëbb waa réew sàngam yàlla na nga rey diw sàngam yàlla na ci biir julli gi laa wax de bu ñu bëggee ma taal sama caméra wan leen ko léegi su dee si di jiite loolu yonent bi musu koo def saxaaba musu koo def ci biir julli avant ngeen di sëlmal ci naafila gi ngeen naan allahumma nangam yàlla nga rëbb waa Israël yàlla na nga rëbb waa réew sàngam yàlla na nga rey diw sàngam yàlla na nga dimbale Muhammad xawma lan buurul Màkka bi nu mu tuddati ci biir julli gi ngeen koy def su dee si mooy jiite ñu koy def ñu tuddee ko doon xatmul Quran loolu fu ko yónnante ma sa defee ci àdduna biddaa ba tey yéen a ngi koy def ci seen réew yooyu